waaw jërëjëf soxna Naata li ñu mën a jàpp lu nga xamante ne peut-être les gens vont être unanimes là-dessus c'est que mobilisation bi nekk na lu nga xamante mobilisation bi exceptionnelle la donc ils ont véritablement gagné lañuy wax sax le pari de la mobilisation et nekk lu nga xamante ne également nit ñi doon nañ ko laam-laamee parce que jàpp nañ ni Pastef ba léegi c'est un parti qui s'est mobilisé et que Ousmane Sonko popularité am loolu nekkul lu nga xamante ne dañ koy laam-laamee au Sénégal même au-delà du Sénégal que c'est quelqu'un qui s'est mobilisé quelqu'un qui a de l'aura et quelqu'un bu nga xamante ne jusqu'à présent su wootee nit ñi wuy si ko et loolu en politique c'est quelque chose bu nga xamante ne lu am njëriñ la parce que quand tu es un homme politique il faut savoir mobiliser pour que ta voix porte et que boo waxee également nit ñi mën la déglu et que suba également nga mën peut-être loolu nga transformer ko en électorat loolu c'est fondamental en politique. Maintenant par rapport au discours man jàpp naa ni pratiquement lu ci bëri lu mu wax ay redite la waaw lu ci bëri lu nga xamante ne wax na ko waxaat la loo xamante ne des accusations yu nga xamante ne yàgg na ko defaat ko sur la dette cachée y a rien de nouveau voilà nekk lu nga xamante ne waxoon na ko waxaat na ko sur les attaques contre la magistrature yàgg na ko waxaat na ko xaj na peut-être 2 révélations yu bees la def concernant des alliés notamment Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ay accusations yu nga xamante ne ku mel ni Mimi Touré démb moom moo ko doon protéger moo ko daan layal en ce qui concerne les accusations parce que accusations yi même du temps de Macky Sall ñu ngi ko commencé woon doon ko wax et c'est Ousmane Sonko en personne moom moo doon génn ci boppam je me rappelle très bien il y avait un poste bu nga xamante ne moom su boppam defoon na ko pour défendre Mimi Touré voilà donc aujourd'hui su fekkee ne moom si boppam moo ñëw di feddaliwaat accusation yooyu qu'est-ce qui s'est passé entre-temps peut-être bële nekkoon jubóo woon nañ comme mburoog soow tey jii commencé nañu waroo ci ay gis-gis ci ay comportement xaj na loolu moo tax mu génnewaat accusation yooyu en ce qui concerne Abdourahmane Diouf nag foofu moom mooy gën a garaaw nu muy gën a garaawee mooy lan su fekkee ne réellement li mu wax amul lu garaaw la su fekkee ne am na lu garaaw la su fekkee ne amul voilà c'est des accusations yu nga xamante ne une personne de sa trempe quelqu'un qui est un premier ne peut pas se permettre de faire des accusations gratuites surtout si benn allié wala un homme politique comme moom loolu il doit pas se le permettre su fekkee ni am na moi je trouve que c'est plus grave parce que au moment où yaa ngi enclenché ay procédures ñu nga xamante ne dañ def ay surfacturation ñu ngi leen di topp ba ñenn ñu ngi kaso nga am dans ton gouvernement quelqu'un bu nga xamante ne jàpp nga ne def na surfacturation enclenché woo une procédure contre moom mais da nga jël nga affecté ko ci beneen ministère moi je trouve que c'est hyper grave et ce sera en contradiction avec ñoom lu ñuy wax le jub-jubal jubbante et c'est quelque chose bu nga xamante ne on le comprendra pas dafay mel ni comme si 2 poids 2 mesures la et dafa nekk loo xamante ne tout le monde dañ ko mës a fustiger et nekk lu nga xamante ne man pour man lu war a nekk la dans tous les cas c'est une déclaration très grave voilà principalement en ce qui concerne Abdourahmane Diouf parce que dans l'un ou dans l'autre je trouve que c'est pas quelque chose à faire et il fallait pas le faire. Bon xoolee sax justement dañuy wax mais pour man principal destinataire même de ce message c'est Bassirou Diomaye Faye le président leen fox yëpp parce que mooy buum di bëgg moo yor ay décret et c'est vrai que ñeneen ñaa ngi tontu muy opposition bi lui c'est le président mënut a tontu mais moom la Sonko di waxal. et yaa ngi wax loolu aussi parce que ñoom dañ ne woon rupture bi ne woon rupture ñu ne bëggun un président di nekk chef de parti ils ont eu la chance d'avoir un président boo xamante ni nekkul chef de parti c'était un secrétaire général bi mu demee kaso sax am na intérimaire boo xamante ni c'est Ayib Daffé moom moo koy mais il reste un militant simple du parti contrairement ak li ñu doon gis depuis Senghor Diouf Wade Macky nga xamante ñoom c'était des chefs de parti des fois sax confusion am bu campagne amee buñ ci bëggee bu doxlu ne dañuy def ay tournées économiques loolu amul et donc moom Bassirou aussi il a dit que il se met au-dessus de la mêlée maanaam moo tax mu jël à l'écart de gérer les affaires la preuve même si booy gouverner aussi politique mun ci ñàkk parce que politique tax nga yegg si fi nga doon yegg si et que nga téye mbir mi mais c'est Sonko le patron de Pastef et même ci fii Sénégal aussi bu dee li ngeen fi doon wax sànq ci wàllu mobilisation bi aussi loolu may na ko parce que yàlla may na ko xëy na mu am relation ak ses militants boo xamante ni ça dépasse même le cadre politique parce que boo gisee les réactions ak li nga gis vidéo yi nit ñi di fanaan foofu nit ñi jóge fu nekk ak lu mel donc loolu c'est peut-être ñi nga xamante ne ay sociologues lan ils peuvent étudier ça mais bu ñëwee wax dëgg yàlla am ci fond discours bi dañuy nemmeeku ay incohérences ci déclaration premier ministre parce que bu dee wàllu bonne gouvernance aussi
maanaam foofu du tribunal la ki luubal ak kii léebul wala ki ñu war a tëj justice moo ko war a et li tax ñu koy éviter mooy ëllëg suñ ci jàppee ni comme li daal ñoom Farba Ngom waxoon na fi añaam xam nañ ko koy fàttali chaque jour ce qu'il a fait ak Lat Diop tëkku nit ne dinaa la tëj ëllëg même bu dee kooko def na bu ko justice jàppee dañ naan kat parce que premier ministre bi moom moo ne woon def la dëj comme ce qu'il a fait ak Pape Malick Ndour wala jeter les gens à pâture loolu moom c'est vraiment sa tasse de thé quoi taxaw ci mbooloo di menacer nit wala ngay tëkku nit il l'a fait dans l'opposition il continue également à le faire au pouvoir alors que c'est un premier ministre pas comme les autres parce que pouvoir yi nga xamante ne am na ko dans l'histoire du Sénégal on n'a jamais vu un premier ministre bu am yooyu mais bu dee yow ànd nga ak moom yaa baax soo àndut ak moom ñu traîner dans la boue parce que gis nañ fi méga meeting avant Terra meeting li ñu tuddee woon méga meeting ca Dakar Arena Jean-Michel Sène mi jiite Azer dafa jàppoon ci loxo bi ne defu dara seetal ko Cheikh Tidiane Dièye mu seetal ko et cetera te ñooñu ñoo àndoon ak moom à l'époque Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf ñi ngi ànd ak waxu leen woon dara donc bi ñu amee réeroo wala nanga wala bokkuñ gis-gis nga leen saraxa na leen ci kanamu Sénégal yi loolu je pense que du loo xamante ni logique la et que yéen a koy wax sànq ministère bi nga xamante ne mooy ministère environnement du ministère bu ndaw sànq Diaw journal bi maa ngi gis mu ubbee waa Sonaged dépendre toon ci ministère de l'environnement urbanisme la nekkoon tout comme la direction du cadre de vie ak ay promogé ak yooyu mais yooyu boo xoolee sax ci dernier remaniement bi dañ leen a jëlee ci urbanisme jox ko docteur Abdourahmane waaw mel ni kon renfort alors que nit koo xamante ne nga jubut nga koy renforcer waxuma dara sax mais nga jox ko ministère boo xamante ni biñ koy accusé mi ngi Brésil ministère la boo xamante ni maa ngi koy wax ko rek la dernière fois ne presque ministère des affaires étrangères bis la parce que doo toog ci réew mi écologie mooy enjeux yi la c'est ça les enjeux du siècle moo gën a stratégique ministère de l'enseignement supérieur nga xam ne ay problème yi kese la budget ba fa nekk sax daanaka lu ci bëri fonctionnement la étudiants yeeg enseignants yeeg fonctionnement ñoom ñoo koy utiliser boo taxawee ni da nga koo toxal alors que bërki dem woo njaay fii am na fi kaaw ONAS boobu nga xamante ni directeur bi defu fa 2 mois ñu ne doon ku faa jële parce que dañu am loo xamante ni ñu koy reproché loolu c'est un sérieux problème bu nit defee nag su dul noonu je pense que am na ay rapport am fi Aminata Touré aussi ba mu koy défendre xamoon na loolu parce que ce rapport de l'IGE dont on parle là mi ngi circuler sur les réseaux sociaux am na ci ay bu yoo xamante gisoon nañ ko ci mais parce que yéen a àndoon yéen a bokk jëmmukaay rek ngay def loolu je pense que loolu day loo xamante ni mënta te alibi aussi amatul bientôt ça va faire 2 ans Ousmane Sonko est premier ministre avec beaucoup de pouvoir comme je l'ai dit mi ngi doxal li am solo mooy saafara yi yaa ñu waxoon système bi am nga occasion pour changer système bi moo fi waxoon magistrat yi yéen a ngi fàttaliku avant conseil supérieur de la magistrature bi nga xamante ni ci la am changement yi am ba ñu fi nekkoon su Macky Sall te kii di ko wax ñoom Maham Diallo ñoom Abdou Karim Diop ak Mamadou Seck ñu yóbbu Tambacounda ñooñu daf ñu il nous avait promis que dinañ def raxas boo xamante dañ koy def loolu am na magistrat yaa ngi fi donc mais les magistrats là ils font le travail et maintenant ce qui disait que Ousmane Diagne mooy problème mu justice donc loolu amut parce que bu dee indépendance dañ bëgg dañuy bàyyi justice bi def liggéeyam du premier ministre xëy na moom mooy wax magistrat yi la justice c'est pas seulement les magistrats aussi parce que on a tendance tout le temps à parler des magistrats la justice du magistrat yi kese ñeneen nag ci avocat yaa ngi ci greffier yaa ngi ci ñeneen ak ñeneen ñoo jël dogal yi et puis rapport yi aussi la même chose même rapport il y a beaucoup de confusion également sur les rapports tantôt c'est IGE tantôt c'est IGF tantôt c'est Cour des comptes et yooyu yëpp rapport aussi nit mën na épingle rapport mën na ko épingle ñu dem justice setal ko et on l'a vu ici ci affaire Cour des comptes beeg yëpp yoo xamante ñoom ñoo ci am mais je pense que loolu ingérence yooyu day ab ay problèmes yoo xamante ni wax dëgg yàlla am problème s'il y a plus d'alibi maintenant il faut travailler régler problème yi nga xamante ni moom la Sénégalais yi di dund beneen bi aussi qu'un premier ministre yow nga taxaw lancer li naan plan de redressement bi ba Sénégalais yëpp quand même taxaw di ci sacrifice di ko def nga ne même bu justice amut bu leen fay impôt bu leen financer le presse là alors que bu nit ñi place guddi kan moo ci dugg ce sont les Sénégalais yoo xamante ñoom ñoo koy dund genre désobéissance fiscale boo xamante il a également répété la même chose lui il a sa conception de la justice mais justice ni mu war a doxee j'espère que amul benn magistrat boo xamante ni di nga nangu si dicté yi su amee problème ak justice je pense que amoon ay avocat dem nañ fii dem ay recours am na lu nekk def na ko gis na nag da ngay nangu dogalu yàlla xam ne bu yàlla tuddee ni moom dina nekk président ala kulli àll day nekk mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy doxal aussi ñu bàyyi leen ñu doxal parce que sénégalais quoi qu'il en soit c'est vrai que c'est lui qui a dit Sonko mooy Diomaye et foofu j'ai vu un glissement également parce que soxna Kia mi ngi koy wax sànq parce que bu ngeen fàttali ko meeting bi mu njëkk a def Grand Théâtre il avait dit que ñii bëgg sama diggante ak Diomaye yàqu ñooñu seen i maam ak xaw ma seen i sët ak juddoogun mais barke démb yaa ngi dégg mu ne waaw yàlla mën na lu ne wante li nga xamante ne moom mooy yàqu du jóge ci man et loolu donc je pense que ça ne personne n'a intérêt à ce que ce pays là dem ci li je reviens encore une fois ci li nga xamante ne moom moo ëpp solo
mooy Sénégal il faut ñu passer cette étape là jubale sénégalais ñu jublu ci l'essentiel parce que li ma gis Aly Ngouille Ndiaye di wax lu am solo la ci Mali on a vu ce qui se passe là te on ne sait pas ñee buñ jugee foofa fu ñu jëm te Afrique il y a d'autres défis yoo xamante ne war nañ koo relever quand même ñu ces débats là yi nga xamante chaque fois on tourne en rond ça ne nous mène nulle part. Merci beaucoup Chérif. Oui. exemple la mais boo jëlee Côte d'Ivoire exemple la Côte d'Ivoire dañoo jóge ci lu nga xamante ne voilà lu métti la woon mais Ouattara bi mu jëlee pouvoir bi wax dëgg yàlla nekkul ne par exemple système bi dafa yàqu et consort dafa ñëw boole ñëpp aujourd'hui tey Côte d'Ivoire c'est un pays qui est développé bu nga xamante on n'a pas accusé un régime précédent bu nga xamante ne lu yàqu-yàqu amoon nañ fi dañu jóg ñoom ñëpp ñu jógandoo sumbandoo xàcceendoo dóorandoo et aujourd'hui on voit que la Côte d'Ivoire décolle. Dépasser seen divergence yi merci beaucoup Alaaji